Hello, dear students. If you remember, yesterday I gave you um, an exercise about if not, unless, and if, I'm sorry, and only if. Now, this is another way of, you know, having these words in different sentences, right? Example: I can't buy the phone if you do not lower the price. I can't buy the phone if you do not lower the price. Lower en anglais mooy wàññi. Nga ne mënuma jënd téléphone bi boo wàññiwut njëg gi. Ok mooy ban if not, because you have if not, right? I can't buy the phone if you do not lower the price. Mënuma jënd téléphone boo ñut njëg gi. Second, I can't buy the phone unless you lower the price. Mënuma jënd téléphone lu dul nga wàññi njëg gi. Ok. Third, I can buy the phone only if you lower the price. I can buy the phone only if you lower the price. Mooy téléphone daal dinaa ko mën a jënd mais ci kaw rek nga wàññi njëg bi. Ok bii nii dafa nekk benn situation bu xaw a jafe daal mais lu exemple yi gën a multiplier wu rek automatiquement da nga daal retrouver d'ailleurs dina ñëwaat ak yeneen ñetti exemple comme ça bon mu jeex une bonne fois pour toutes. Thank you.